Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fattahu wahabu ya razzaqu ya maliki liftahu habli warzuqni kuni ana tayqi azila ajilan bil bishri mahmadin hatta aqima li dinillahi hakana yasir ju'i tuba wa hamini wa qini adal wala wa tudbi sama kana kasama wal aradi wal hawa bila musharikin li rabb mashkuna ajib sallu bismillah hasan li muhammadin wa tahmid ta'ala subhana rabbika rabbil izzati wa rahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñu ngi siyaare ñëpp alxadimiya ak fu nu waaye man di dëgg ci àdduna bi di siyaare ñëpp di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex defal ko kaaraange ak wér ak yàgg fi defal ko murid yëpp ak jullit ñëpp di ko siyaare ci weer wu tedd wii di nga xam ne tey mooy xurraatu safar alxuruj moom mooy benn fan ci weeru safar 1400 ci 23 nga xamante ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi siyaare jur ñëpp ci weer wi kon nga xam ne si seenu lu weer la di sant sëñ Mamadou Touré it ak sëñ Mbàkke dëgg mi nga xam ne mooy jël si waxtaan wi ñëpp rek xam naa ko kon waxtaan wi kon mi ngi jëm ci Mawaahibu Naafi' nag moom ci projet xidma bi ci la bokk maanaam al insaanul kaamil lay wax ndax sëñ Tuuba li mu woote mooy Matlabul Fawzayni la doon woote biñ doxee ca loola ñu ne lu mu fi fekk ñu ne mujtama société ma Masaalikul Jinaan la fekk ca bon googee bon nag xam ne li nga xam ne mooy tee dem wala sa taxtawil wusula lil jalil bi xayri xatan aqabati ya nabil projet de société bi suñ doon teg mooy Fawzayni wax ne kat duñ ca mën a àgg fekk jigguwuñu pakk yi aw ci gël bi loola kon Mawaahibu Naafi' nag al insaanu kaamil kooka moo war a dëkkee Fawzayni te kooku moo jóge woon ca Masaalikul Jinaan jaar ci Matlabu Shifaa yi daal di ñëw ci Fawzayni kooka nag mooy al insaanu kaamil boo demee ci al jiili ca al insaanu kaamil boo demee ci Ibnu Arabi al-Xaatimi boo demee ci Mawlana Jalaaluddin ar-Rumi gaa yooyu yëpp wax nañ ci al insaanu kaamil waaye dañ koo waxee ñoom ci méthodologie boo xam ne dafa jafe dafa xóot sëñ bi nag moom ni mu kiimaanee ci mbindam ci waxinam ci xaatam nga xam ne day nekk luñ mën a dund mu ne insaanu kaamil day l'homme parfait wala Superman nga xam ne ci falasife yi ba tey boo demee ca Nietzsche boo demee ca Platon boo demee ca Farabi sëñ bi ne kooku l'homme parfait dëgg mooy kan mu ne mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko kan ngay woo mu ne sawil uquli nahja rasuli maahil xufuli maahil xafaay borom xel yi laay woo ci ñuy dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam ji muy sunnaam sa wala méthodologie ba nahja rasuli méthodologie ba ngërëm ma loolu ko def bu la kenn xamante ne daga mujj ñoo xam la mu ne ñooñu ñan la mu ne zawi sakkaay xel képp duyut waaye nag si xel mu yew man ñooñu laay woo ma jëme leen ci lisil baha yi jëme leen ci yàlla may xataa yi maaxil jëfaa yi kon day mel ne kon foofu kon Sëñ Tuubaa daa bëgg a wax ne kat nit ko mat sëkk nit kenn lañ ci am ci ab exemplaire dëgg-dëgg wala kenn lañ ci am ci ab modèle boo xam ne yàlla mën na ko joxoñ
laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yàlla nee na ñu ko kooku mooy kan mu ne sallallahu alayhi wa sallam. misaal tey noonu kenn digaluñu ne ñu roy Sëñ Tuubaa danaa koy wax bëgg ñu taxaw ci loolu kenn waxuñu ñu roy saxaaba yi déedéet sallallahu alayhi wa sallam dong lañ war a roy. lu tax sallallahu alayhi wa sallam nite ga dafa nite Sayyidina Isa alayhi salaam moom gis nga doxee nam wa ñoom taxañe woon dundam nga xam ne neexut a roy sallallahu alayhi wa sallam nag moom léegi dafa nekk koo xam ne dafa dox ci histoire benn par benn muy ku ko ñoo mën a roy. Sëñ Tuubaa ak dundam da ko taxañ mënee su ko roy kon Sëñ Tuubaa ne man de maa ngi leen di yóbbu yéen borom xel yi maa ngi leen di yóbbu ci joxoñ leen sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne wala ngërëm mi nga xam ne mooy ngir moo xam ne ku ca nekk boo sàgganoon mu deñ boo nëbb woon des na la feeñal ci feeñal bu baax a baax kooku nag mooy borom xel yi ñu ne ko waaw kuy kooku mu ne kooku de mooy daakal mutaaw daaka sujaaw bi yuraaw dawul ibaay kooka mooy kii saxaaba yi toppoon ci ginnaaw mooy jàmbaar ja ci lépp ñu ne ko kooku kan la mu ne daakal waliyu zaaka najiyu daaka safiyu zul itibaay saga waliyu ji foofu rek doy na ndax sallallahu alayhi wa sallam mooy waliyu Ibnu Arabi danaan maanaa léegi waliyu ñu ngi ko jëlee ci turu yàlla maanaa suñu borom mooy méngoo mbirum nit ñi kon kooku moom kon waliyu kon turu bi kon turu am maanaa la am na relation ak borom bi kon bokkut ak nabiyu moom solo rek la waaye waliyu moom wilaaya la ñu ne ko kan mooy si na man alayhi salaatu wasalaam mu ne mooy samsu sumusi sur aussi xayru anisi lil awliya yi waaw samsu sumusi mooy lan waay ñu ne kon isharatun ila alxaqiqati almuhammadi sharifa allati hiya shamsu shumusi al anwar wa bawtaqatu al asrar wa madaaru kulli al ahrar min laduni aadama ila nafxi fi suur sallallahu alayhi wa sallam mooy jantub jantee leer yi mooy waxandeb secret yi moom la gaa yu baax yépp di wër ci aadama ba ca keroog ñuy wal waxtu bi kooku de kon muy kon insaanu kaamil kon ku mat sëkk ngoo ñu ne ko waaw kooku moom nu mel mu ne rasulu aussi mooy sangub sang si kilifa yëpp mooy seen kilifa ñu ne loolu léegi dafa xanaa kon dafa mel ne kon da ci wane kon ne salaay salaam kon mooy jiite ñëpp kon mooy xaqiqatu riasa al kubra yamur alayhi salaam min alamil amri ila mururan bi alami darar ila alam fariqum fi jannati fariqum fi sa'ir salaay salaam daal moom alastu bi rabbikum ba keroog ñuy dugg àjjana noonu ñëpp yàlla nañ fa ñëpp dugg gu neex salaay salaam moom mooy suñu kilifa dégg sax ci sax gis bu si naan foo dem ci àjjana buntu yeeg yëpp turam lañ cey bind kon mooy sangub sang yi mu ne xayrul anisi lil awliyaa yi waliyu yi yonent bi alayhi salaam mooy seen wéttal kon léegi aw ci sunna sam waxoon aw ci ndigalam yi loolu tax ci Abul Hasan Saasili yi ne buñ la ilhaamee loo xam ne daa wuuteeg sunna na nga ko dur ci miir ba ndax noonu li ñu digal mooy ñu topp kitaab ak sunna kon xayrul anisi lil awliyaa yi salaam mooy wéttali yonent yi ak mursaliin yi ak awliyu yi ci seeni xalawaat ak seeni jëlawaat moom mooy bu ñu wéetee ak seen borom ak bu ñu wéetee ak seen borom nekk ci biir nit ñi kooko mooy seenu làmp kon ñu ne waaw waliyu bi mu waxoon saagal waliyu ñu ne moom kat waliyu ci tur yàlla yi ci la bokk da koo jagleel soppeem yu tedd ya ndax moom nag moo gën a yaatu nubuwa ndax nubuwa mi ñu ngi ko daggee ci nabuwa wax yi refan lu kawe moo tax ñu ne kon wilaaya day dafa am ñaari xaaj wilaaya tashri'iyya
mooy wilaaya yi nga xam ne day xotti ay ndigal ki yoon loolu anbiya ak mursaliin yi ñu ko moom. wilaaya taxqiqiya mooy wilaaya bi nga xam ne moom yonent yi ak wali yi ñoo ko moom mooy yàlla moom mi ko seen mbir foofu yàlla naan alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon wali yooyu yàlla yi de moom duñ ci tey duñ ci ëllëg duñ jàq. ñu ne ko waaw ñooñu nooñu koy définir mu ne mooy alladina amanu wa kaanu yattaqun gaa yi ma gëm ba noppi di moytu tere ya. ñu ne ko luy résultat ba mu ne lahumul busra fil xayaati dunya fil axirati laa tabdila li kalimatillah dalika huwal fawzul azim mu ne noonu de am nañ mbékk ci àdduna ji ñu ne wala yi bu ñu gën a àdduna dañuy békk bu ñu demee àllaxira békk mu ne loolu nag yàlla neen dama ko soppi de te loolu dëgg mooy texe ko moom sunu mag ñi ñu xamoon njëriñam seen jëmm ya lefam lool woyof toy suñ mbëkk Madina rek nga xam ne moom mën naa am ay gone dañ ko xam jëmm jeen nam meloon sell lool demal ci sëñ Abdul Xaadir bu taxawee ci minbar bi rek di xutba jëmm ji képp di ko siyeen di déggu kàddu gi doog mu doy na ab xutba kon kooka mooy insaan kaamil koo xamante ne maanaam léegi anis la nga xamante ne la mu doonoon ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi ngi koy joxe mi ngi wettili awliyaa yi sëñ bi nag di la leeral soo salaam ba tey l'homme parfait boobu nan la mel mu ne mun jin li saalik ki dàq jaamu yàlla ab salafiste la nangam la moom daal li mu xam mooy fiq nee na ma jullil wooral nangam bul njaaloo bul rey nit bul bokkaale xeet yooyu ma ne cee moom nee na yàlla nag boo ko defee ba noppi nag danga may fay de yaa ko diggee kooku la kii waxoon sayyidatuna Rabi'a Adawiya radiyallahu anha naan kooku ajur suu la kooku moom daa ñëw di ne yàlla damay def nga fay ma waaye kooku jàmbaar de sëñ bi nag kooku nag tum naa wax ji maa ngi jum de mun jën li saalik man jën li naasik la bëgg a wax ne kooka mooy salafiste bi nga xam ne moom day liggéey ngir ñu fay ko jàmbaar de waaye kooka bu tënkoo ci li salaam rëdd kooka dana mucc ëllëg mun jën li saalik ki nga xam ne dafa bëgg a sóobu yàlla te ne woon na waman tajara li xidmatil jalil xaba taxal fooxum doon la nabil ko sóobu ngirum yàlla mi te jàngoo xamoo li si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax kooku dof la amutum xel sëñ bi nag kooku nag moom sallallahu alayhi wasallam moom moo koy musal kee man jan la kii mun jin bokkuñu kii moom sallallahu alayhi wasallam moom ci boom ci leeram ga moo koy musal kee nag moom topp ga muy topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu ko toppee moo xam ak muccam ci li tënku kon am na ñaari wute mun jin ak man jën jaali xawalik xan sirtiqaa yi maa ngi ko doon waxtaan ak démb benn bindikatu xasida ku ñuy waaw di ko wax ne man de maa nga mokkale woon ca njaareem ca daara ja an sirtiqaa yi laa mokkale woon ndax jaali xawalik mooy dindi déele yi mooy far déele yi lëndëm yi ci ku yéeg jëm ci borom bi loolu moom laa xamoon kon man jaali xawalik an sirtiqaa yi salaam moom kon moom léegi ci puissance am kii bëgg a yéeg nag saalik ba kee saalik la kee naasik la kii moom kuy yéeg la moo tax an sirtiqaa yi kooku moom moo koy dindil di yi ci kanam ñu ne kan la kooku ku Yonent bi alayhi salaam dëgg-dëgg question yaa ngi dikkaat rek de mu ne lahul baraa lahu shafaa lahu jamaa xawirtiqaay salaay salaam de moom ku man la muy def moo tax bu bis bañ ci yaram mu mag ma moo ko jagoo am na mbooloo mu mag nag moom day ñoo xam ne ñoom ñuy yéeg lañ saxaaba yaag ak kàngam yeeg ku mel ne Cheikh Abdou Khadjani Cheikh Ahmad Sharif Cheikh Omar Foutiyou Cheikh Khadim fii sax sëñ bi naan di wane moom li ko yàlla may fii mu ne wahabali xayru wara shafaa fii man ahabbahum dafa wax ne lahu jamaa mbooloo mii mu ne suñu boom sax na ma sallallahu alayhi wasallam may na ma
su bis pencee man maa leen di yóbbu ajana man maa leen di teral ndax yi jiitu nii inda malikin muqtadir kulli waliyin di jaan yëpp tey ku dem ajana fekk ma fa kon léegi man maay bëkk ni yonent bi alayhi salaam bi nga xam ne man lay naan dalalal ma sama gan ñi kon salaam kon am na cadre yoo kàngam yoo xam ne ñoom ñi ngi appliquer méthodologie ba mu tegoon sëñ bi ne ki may wax day indrama ilman ku soxla xam-xam ilm mooy ay détail awraama waxoon man ku soxla adduna awraama sulman ku soxla nag ne dangaa bëgg a tooñ nag baaxi likaay pataaka yuhda wasaaka yuhda kenn ku nekk la nga bëgg ñu salaam ma jox la ko waaw gaa yi ne ko waaw man ba tey bëgg nañu mu gën a leer de kan ngay wax ne mooy insaan bu mat sëkk maa ngi koy wax sëñ boobu démb naa ko sëñ Mor Béy la tudd ñu koy siyaare mu wax na ko fi ñu toll Oustaz Saïd Salaam na dégg mu wax naan sëñ Tuubaa def na ci économie def na ci anthropologie def na ci nangam philosophie lu ne wax kees la boobu yoo xam ma ne waaw man damaa gis ko sëñ Saïd Salaam man naa mu dana seetaan waxtaan bi mu defale ba ko te loolu bu dul loolu gone yi ëllëg bu ñëwee ne waaw professeur Saïd Salaam la ma wax moom fan la ko nan la ko firndeele ndax justifié na li wax teesam yooyu mu ne ko loolu yaakaar naa loolu daal du doy borom xam-xam dëgg-dëgg te bu université bi noppee incha allah yàlla na noppee jàmm ak salaam te continue université ba dëppoo njàngaleem Sëñ Tuubaa xaami nasir daain basir lay sun nadir li siati tidaa mushkin li shakin bi shur li bakin foofu lay ñu mën sëñ bi ne nag ki may wax nag ngir ba moo gën a appliquer lu ñuy tuddee al insaanu kaamil homme parfait superman ma wax la noo xam ne jikkoom yoo xam ne yu neex a def la ñu ko yan la mu ne moom de ku dikk fi moom di jàmbat problème dalay diglu ba sa xol daal loolu ci psychologie ilmu nafs loolu la ñuy wax nan expliqué wax fat-fada nga dikk am koo sotti sa secret ma koy wax sama gone yi di jàngal may leen kenn ku ne na nga fexe jigéen ñi nga am sa yaay doon sa xarit ma ne ko sa yaay ji nag na nekk nit koo xam ne bu dikk ne ko dikk mu xool la xam ne yow mii de am na loo jële ca école ba am nga xale bu góor boo taseel mel ne ne yéem na la mooy xool saa yaay yow moom dalay tooñ yaay yow moom ne yow xanaa dangaa gis kenn ca école ba nga ne déedéet mu soxla man ma gis man déedéet taxawal rek man kat jigéen nga waaye waxama rek koo gis nga garaadi ree mën naa mu continuer waxtaan wi mën naa mu bàyyi ba ëllëg mu wax waaye yow kooku comme doon yow nu mu tudd nax la nga ne ko man daal su ma am na xale bu ma gisoon rek boo xamante ne day waxtaan xale bu baax la de bu baax la kon moom ku na ko jàngale waaw jàmbaar kay damay dimbali sax ci njàng mi misaal daal di dox ngir mu mën a xam li koy tudd misaal def naa ko benn xale boo xam ne mu ñëw fi man ne ma kat dafa am xale boo xam ne bu jigéen boo xam ne daal la mu ko bëgg nangam te boobu mi ngi def cinquième rek naa xam ne dama ko bëgg a takk nanga naam mu ne ko loolu de baax na waaye ma ngi lañ naan loolu miñal rek la saa boo fi jógee woon dem liggéey am 1 an gisoo ko fàtte ko loolu dara moom loolu du nabel ak nabel bëggante li nabel mooy luy jaar nii jàll waaye ba mbëggeel moom dafa am ay principe yu koy lay taay responsabilité moo ci war a juddoo loolu kon ma ne ko loolu du dara de bu ko bàyyi xel dalay kii rek da ngeen a miente rek noonu waaye kon loolu du bëggeel misaal yooyu muskin di shakin ngay déglu misaal benn xale bu jigéen xale su ndaw laaj ma ne waaw oustaz moom li ñaan si sëñ Saliou sëñ Tuubaa dina ko may sa baay loolu lu mu ci jublu ma ne ko waaw ma ne ko fii daara la laajal
ndekete problématique la jur. xese boobu ñuy wax xese bi du lu gàtt rek loo xam ne moom dafaa jaar jàll rek gaa yi réer ko lool di ko yàkkali ba mujj far mu jur problématique yu bon ci xel yi. sëñ bi toog na noonu sëñ Issa Diène xool ko mel ne da ko yërëm mel ne daal suñ bi mel ne li ko tey xaar dara waaye dem wuti ginaaram togg ba mu baax ma def ko ci super indi daal koy indi jox sëñ bi boobu sëñ Saliou mu ngi toog ci wetam di tutàng sëñ bi daal koy jalax ci super bi sëñ Issa Diène mel ne kanam gi dafa ñëgg sëñ bi daal di mooñ ne ko xanaa xamoo ne Saliou la sama dooma maanaam mu jeex maanaam ñam wi li nga bëggoon mooy ma jëfandikoo ko xale bi soxal na ko jox naa ko benn la nga bëggoon am nga ko jaay jëf gaa yi di ko ëcc ba far mu jur ay problématique ci xale bu tal xale bu ndaw kooku problème la ma ne ko waxal daal di tàmbali waxtaan ma daal di koy ubbi ne ko li rek la kon muskil li shakin déglu ko xale bi lu mu mën di wax question bu mu mën a posé lu mu rëy nga déglu mag mi ku dikk sëñ Bakka Madina dafa am xale bu ñëw di ko ñaan ab dërëm mag ñi naa ko mag ñi bëgg artu mu ne ko déedéet mu ne déedéet bu leen ko xeebal soxlaam xale bi lu mu soxla muy ab dërëm waaw xeebal soxlaam loolu déglu ko sëñ Bakka Madina su ma ko masaan nuyu day tey si sama loxo di laaj sa bàyyi nangam jug naa joo gutab nangam laaj nga xam ne kat bu subaa bu ma ko nuyuwaatee noonu def téye loxo bi di laaj ba nga xam ne sëñ Bakka Madina jox na la cër nga xam ne yow li nga xam ci moom ki ko jox million ëmmu ko ci moom mushkin li shakin kooku déglu salaay salaam ma dafa am benn jibéer xale bu jigéen bu ndaw te seeg moom ci marché bi jàpp ci loxo bi di ko wax ay yitteem soxlaam salaay salaam ma di dox ab jibéer laa wax xale su ndaw saxiiratun laa wax xale bu ndaw intiwestam ànd ak moom di wër ci marché bi muy wax di wax intiwestam déglu cellantu nga xam ne jox gëdd xale bi foo xale bi léegi moom moo koy giide moom xale bi fu mu jaar si yonent bi salaam jaar ko di déglu muskil li shakin kooku tey su màggee day sant salaam ma day ba ma nekkee gone jàpp naa ci loxo bi marché bi wa dama ma soxla sàngam di ko wax waaye daal dama déglu nangam noppi ne ma nangam muskil li shakin bishrun li baakin li muy wax mën nga ca dara mënu ko ca déglu gi dong dara la boo noppee ñaan nga rek dara la wasalli alayhim fi na salaataka sakanun lahum salaam yàlla ne ko ñaanal leen sax loolu kat dana leen jox stabilité daal seen xel daal salaam ma ñaanal na ma kon man sama lépp di jag na Sëñ Tuubaa ñaanal na ma sama lépp jag na kon bisun li baakin sëriñ bu nit dikkee am soxla déglu ko bu baax ba gën a koo déglu borom million bi la jox am million lu am solo bisun li baakin kiy jooy nga bégal ko ba noppee benn soxna yonent bi salaam ne ko mag de dama àjjana soxna si jooy mu ne ko déet booy dugg àjjana da ngay soppali ko gone waa di bég daal di ree kooku moom fi tollu am na àjjana yàlla salaam ma nee na ko yow àjjana na nga jëm waaw musqin li xaakim ku dikk di nettali taarixam histoire am fu mu jaar man de sëñ bi man daal tey moom bëgg naa waxtaan doon man daal sëñ bi sama dund gi dama jaar bopp sàngam bay di dugg sax day ku doon góorgóorlu la waaye man daal damaa dem Dakar rek benn xale bu jigéen daal topp ma fa xaw ma damaa njabar xaw ma sëñ bi am na la xew de am na doon man de mel na ne sax de ànd naa ak moom loolu ànd rek moom waaye loolu rek la waaw yàlla kay ma kii na bari na sutura waaye ba ki néew ko addir ki néew ko de yow rek la ko wax alhamdulilah daal di jóg dugg ci biir bind dara jox ko waaye istixfaar yi da ko def ko ñeent fukki fan rek yàlla loolu koy du dara waaw kooku daal di féex daal di mën a amal stabilité daal di mën a dundaat salaay la ma nit fekk na ko ca jumaa ja dikk ni ko man day salaay ma dama njaaloo ba tëj gi génn biti déedéet xam naa sax da nga doon kaf ak moom rek xam naa da nga bëri ak moom xam naa nangam
saa si la ma nanguwut koo saxalal ne ko dangaa njaaloo waaja lànk ne ko man dama njaaloo sa bi lay mu ne dafa njaaloo interview ne kon nañ ko dem te dafa sangewu kon nañ ko dem rey ko noonu nañ ko waxee bi si Abdullah ibn Abbas dikkee ci dimanche ne ko moom de bañ koy kii Abbas la ñu wax wala Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma moom de bi ko xeer yi sonalee nee na bàyyi leen ma ba dem yonent bi ay waay te ko bàyyi woon mu ñëw ci man tuub yàlla jégal ko xoolal nit ñaatale moom sa salama dal di ne giñ naa ci yàlla ne séen naa ko muy diri mbalaanam ya ca àjjana xoolal xaal bi yonent bi dugg ngir yërmande jo sinon Omar mu tàng mi lool benn waaye fekk na ko ca Madina ca jàkk ja mu ne ko damaa njaaloo mu pel giwiñ gi gën ci biti déedéet njaaloo nangam lay Omar li muy tàng kooku mooy insan kaamil ñoo ngoog musqil li xaakim wasi ni day salaay salaam Sayyidina Aïcha nee na saa su ma saa digg ak yuuxu moo fay jëkk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw ku woote mu wuyu donte nag alxuraan nag nee na nag yonent bi salaam bu leen koy joor ka di daa ba'dikum li ba'd bu leen koy woo nii ngeen di woo naa ko Muhammad ana nga foo ne déedéet an tahbata a'malukum wa antum laa tash'uruun loolu mën naa ma bi seen jëf yi de xadra bi xadra bu tëdd la xadratu nubuwwa la Seydina Omar mas na wax yonent bi salaam boo wax ja xaw a tàng Abubakar Siddiq radiyallahu anhu daal ne leen daal ne ko Omar ndax xanaa xamu ne yaa ngi waxtaane ci maqaamu nubuwwa ki ngay waxal ab yonent la Omar daal di wàcc radiyallahu anhu wa nabihim kon mun jin li saalik man di la sëñ bi question bi daal di posé waat waaw kan mooy insaan kaamil ku ma sëkk ku mu doon mu ne ba tey kon leerul taxawal ma andil la loo xam ne yow mën nga ko dund xun mu faqiir jabru kasiir siitu xaqiir baqiir waaw c'est-à-dire kooku yomb na ko mooy koo xamante ne mooy trésor ku ñàkk sëñ Tuubaa mag ñi nañu bu kii laaj la gën a bill ci ki koy jox kii laaj bu lay jox ci lay gën a billee kon sëriñ si ne wax nañ ne sëñ Basiru wax na ko ci Minanul Baaqil ne wax nañ ne sëñ Tuubaa safar ak gàmmu gi ci topp mooy ci lay gën a mën a ci lay gën a bég ci lay gën a mën a joxe waaw ndax moom mooy weeram wi tëdd ya waaye gàmmu gi gën a moom la gën a fonk moom ci magal gi gàmmu gi mooy weeru sangam ba waaw jabru kasiir koo xamante ne dangaa ñëwoon ñàkk solo lool kenn xamul nga ñëw taxaw Yonent bi alayhi salaam bu yàggee tuuti rek ñëpp xam la ku mel ne Abu Hurayra radiyallaahu anhu sëñ Tuubaa noonu la képp koo xamante ne dangaa ñëwoon ci moom kenn xamul la mooy siitu xaqiir ko kenn xamul dangay mu jëfar siiw ñaan sëñ diw kon waxul jaliyu mu ne nag ki ma lay wax nag dafa am lu saahir waxul xafiyu dafa am batin moom nag li ngay gis ci moom saahir si salama te modeste woon nga xam ne mu insaan kaamil la daa xëy di kursu ak soxna yi ci mbedd mi kursu loolu nag sunu aada yi moom ginnaaw noonu diine ji dëgg-dëgg wane wuñ ko ni nga war a wane loolu sunu aada yi xamu ko ndekete kursu bi ndekete salama daa am lu muy jàngale insaan kaamil la kenn ci xam nga soxna Sawda la wala kenn mu ne ko diw mu baal koy may yoxal ko soxna si raw ko mun a waaye diw yow de teer ci raw moom waaw xanaa dangaa sarxe bi nga xëyee mu ne ko waaw man koy man ka dama sarxe gud xol mi tudd lu si bi waaw mi ngi jàngale sarxe ni mu amee njëriñ moo tax sëñ Tuubaa mu tëdd ma sëñ Isaa Silla moom sëñ Mansuur Silla sëñ Masar Silla rakkam moo ko njëkk a nettali 81 xam naa ci daara ja ginnaaw ba sëñ Isaa Silla ñëw fa nettali ma ko moom it lépp jógee sëñ Mansuur Silla seen bàyyi fekke woon a jotaay ba ànd ak sëñ Mansuur Silla ñu demoon njaareem sëñ bi soog a génne ci xalwa wax ne day yéegi woon ay mbindam booba dem na barsàq ba nee barsàq daal ne waa barsàq day yéemu nañ ndax jëmm ji ma yóbbaale yaram bi nangam daal di ne ba ma demee
ba ma demee day gis naa ne yoolub sarax moo fa ëpp doole waaye sama nit dañ ko fonkut ma ñaan yàlla ma defal ma ko ci café bu tàggalee café naan ci am ci yoolub sarax koo ci jox mu naan ci moom ci yoolub sarax kon café yi ñu kii fooxee nag foofu entre parenthèse café gi am na léegi 80 rek 85 jëm lii ci laa gis njëriñ mu tàmbali day rëy bu ab dëj amee ñuy tàngal café di joxe sëñ Xaadim Jaxate xafisahullah wa raahu wa xafisana bi barakati moom sëñ lay Jaxate radiyallaahu anhu moom sëñ am sëñ Jaxate radiyallaahu anhu nee na sëñ diw sàngam dafa nelaw sëñ setu biñ ko yóbboo di ko denc sëñ setu wax ne nañu wut liminaat booba ak isparka booba boisson yu neexoon la booba ko xam ne xamoon nga ko bu neex mu ne nañ wut liminaat bu sedd andi ko ñooñu ko yóbbu woon bu ñuy dikkee jox leen ko ndax ku dem barsàq li ngay gën a soxla woo mooy am péex ak ndox mu sedd léegi nag liminaat boobu bu sedd boobu buñ ko joxee ñi ko yóbbu woon day soppali ci moo soppiwul li ko ci aji dem ja ngelaw lu sedd lu féex kon foofu maa ngi fii balu xel biddaa loolu biddaa boobu ñu génne woon nga xam ne mooy tàngalay café nga xam ne ñoo ko def xamuñu dara kon mag ñi xam dara muy suñ am satu nee na nañuy def ay si yu neex yu sedd wala ndoxum galaas mu sedd jox ko ña denc woon loola day soppaliku ca aji dem ja ay tawfeex ak xéewal ak am peex kon loolu ñu bëgg xel kon kooku bay na xaw see ñu woon entre parenthèse la salaay salaam lahul xitaabu lahul jawaab salaay salaam kat yow ma alastu bi rabbikum moom lañ bi yàlla posé question alastu bi rabbikum moom moo jëkk a wuyu ndax moo xam la yàlla ca loola salaay sëñ Mudu Rachid Njaay ñoo bañ sëñ bi nee ba salaay salaam ma tontoo man la jox doole ma tontu ma it loolu ko it seen kaamil bi suñ duwaa ni nga xam ne moom la doon ne kamal ba dëgg-dëgg kon foofu kon dafay feeñ law sawaabu salaay salaam lu mu wax moo jub as-sawaab salaay salaam fu mu ñu jaarale foofu moo jub wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu ko jaar fu dul fii salaay salaam rëdd bu ëllëgee du ma ko nangu waxu fil aaxirati mina al-xaasiriin duna ma gépp day dekk may faro mu daal ne kon maaridaay li gën a foor mooy yéen salaam fi mu rëdd mooy yoon wa waaye nag moom la yàlla gërëm loo lahul buruuru lahul suruuru taxawur baax na xadaay ku jaar ci sallallahu alayhi wa sallam ba jaar ku fi jaar ba génn àdduna na nga xam ne lu baax mbégte dong moom ngay am soxna jigéenoo xurul ayni ya maanaam bu sa bakkan bi di rot ngay tase ak ñoom sëñ Mad Lamin Jóob mu tedd ma qaddasallahu sirra bi muy nekkee ci waajtaay màggal gi sëñ Matar Jóob tafsir moom sëñ tafsir Jóob limaani njaareem nee na ma màggal gi mujj màggal ku muy tàggool ne ko dajale bu lay laaj Mad Lamin ci ne nee ko niyatul xayri xawlul xayri fi'lul xayri yéenew yiw waxu yiw jëfu yiw bi mu nekkee ci waay tey mi ngi naan leer na ko nañ ne bu róo gi tàggale kooku yaram wi mu taseeg sangam ba kooku talqaaw alxuuru baxda alqadaai kooku kon insaan kaamil kooku koo xamante te ne dangaa dund loolu te li ma wax lu yomb la maanaam li ma wax moom du waxuma ñoom ay jilaani ak ay ibnu arabi seen wax yu xóot yooyu nga xam ne moom dund ko neexutu def waaye nit simple rek mën naa mel nii nit simple daal di mel nii rek daal di baax ku la si yéen ne waaw kii comme doon kii mu baax na de ñu ne kii de ab julit la est-ce que luy julit ñu ne demal jël alxuraan nga ubbi nga xool alxuraan daal lay jox melokaan yi kooku daal ne man de kon bëgg naa mel nii kii kat moom ñee naa ko loolu kat daal di ñëw dugg ci islaam daal di dund loola waaw daal di tàmbalee xam secret kon yaakaar naa kon sëñ Mbàkke Mbegere daa mel ni kon moo wax bu naa fi kon muy kon xanaa lu yomb la
lu yomb la lu yomb dund la loo xam ne kenn ku ne ci nooñ mën nga ko Sëñ Tuubaa dafa yombal théorie gaa yu baax yi yu jafe yu xóot yooyu da koo yombal ba nga xam ne nun ñëpp mën nañ ko dund. kon ñi ngi seerawaat kon magal gi moo wax bu naka ngoog ay waay fekk fukki fan ak juróom benn yi des ci magal gi kenn ku ne ci noonu bu ko jéemoon a dund wala ñetti fan ya saa bu ñu tegee waxtaan wi ñetti fan ya juróomi fan ya kenn ku ne jéem a dund moo wax bu balaa ñëw ci magal gi kenn ku nekk jéem a dund moo wax bu balaa maanaam balaa magal gee agsi xam ne bu magal gee agsi yow kat insaanu kaamil ngay doon ci dayoo ba nga ci am kon de dana baax kon insaanu kaamil ngoog Sëñ Tuubaa mu théorisé na ko ci lu leer kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh